xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Alioune Top di patron de presse bu presse en ligne bii di Sunugal 24 tey ci procès bi ñu daan amal ci jëmmam yëkkati woon na foofe ay kàddu daal di jéggalu bu baax a baax daal di wax ka ne kàddu yu mu yëkkati woon source bi nga xam ne moom moo ko jébbaloon kooku moo ko réeral ba mu daal di yëkkati kàddu yooyee. si li ni mel kii di Alioune Top ginnaaw ba mu daan amal akub émission ci Sénégal 24 daa yëkkati woon ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne daa am akub ngandam projet sous régional bi nga xam ne dañ ko fee daal di samp te lu sabab ñu daal di ko fiy samp moom mooy ci réewu Sénégal ci réewu Burkina Faso ci réewu Mali ak ca réewu Guinée ñu daal di fay samp ay président pël waaye tamit ne lu leer ba am moom mooy que ne rajo bi ñu dippee Fulbe rajo boobee waa France ñoom ñoo nekk ci ginnaawam di ko financer ngir pël yi daal di dominer sous région bi yëpp. kàddu yooyee Alioune Top yëkkati woon nag moom moo sababoon ñu tegoon ko loxo ba tey ñu daan am procès ma ci biir tribunal des flagrants délits ba nekk ca Dakar. kookee di Alioune Top nag ci biir procès bi daal dinay jégalu képp ki nga xam ne day yeewoo ci réewu Sénégal ak ci sous-région bi ndax ne kàddu yooyee mu daal di yëkkati ku ko réeral du kenn ku du source bi nga xam ne moom moo koy jox information ne kookee moom moo ko daal di réeral te ne li ni mel moom moo sabab mu daal di relier information yu wërul yooyee nga xam ne source bi joxoon na ko donc ne moom moo ngi daal di jégalu àdduna bi di jéggalu waa réewu Sénégal waaye nag si li ni mel procureur bi nga xam ne moom moo ko teewee woon daa sàkku ci juge bi ngir ñu daal di tëj kookee di Alioune Top lu tollook juróom benn weeru kaso si nga xam ne ñett yëpp da koy daal di tëdd ci kaso bi. si li ni mel nag juge bi nga xam ne moom moo doon àtte procès bi ne daal dinay dàq mbir mi ba le 16 avril ci bés boobee lay daal di joxe verdict bi jëmale ko ci jëmm kookee di Alioune Top. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.